na yalla jox ñepp seeni ciakute ci zaay rek zaay yalla medina bay yes medina bay bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin salatu wassalamu ala sayidina wa maulana wa habibina sayidina muhammadin wa ala alihi wa sahbatihi wa man wala assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh حضرات السادة حضرة الخليفة الشيخ محمد الماحي إبراهيم نيس نجلي نيو بنجل نيو موي نين حضور بيب نين كيب كيف تيو تقول أجيجين مك أجنو نيو جبهة الشيخ محمد المأمون دلنا دوكل تبس بي نخمنه بس لتي بس يالي يونتبي صلى الله عليه وسلم واخنا ان لله في ايام دهركم لنفحات الا فتعرضوا لها على واحد منكم تصيبه نفحه لا يشقى بعدها ابدا اولو نن بس بي تي بس يويلا نده بس بن داجي دي جانغ القران بس بن داجي دي فاتليانت تي الله بس بن داجي دي جانغت تاريخي حضربي مي تاريخي سيني جيجين مي تاريخي سيني غور nga xamne suñ jabbat cheikh abdul baqi dawna ci lef wu sori bu daxuton ak bu dara nekuton ci barkeb ziyara bi lumay li rek kon jarnako ñi ngi gëreem njabot cheikh mohammed al mamoun nga xamne ñoo ñi may fursa bi ñi dajé ak ñom dajé al ahibati fillah tabaarak wa ta'ala dajé fateliku serigne mamoun nga xamne deug deug li cheikh abdul baqi def cheikh mohammed al bashir wax ko doyna ci fateliku ko fateliku fateliku mbax la fateliku karam la fateliku shaja'a la fateliku khidma la ko xamne deug deug khidmatu hadrat cheikh dafa nekkon ci kanamam ci lol la don yeungatu ci lol la don dox te kep kum gis rek ngay jem rek daf lay wone man nga ba pare té lolou yépp pour dolli nit ñi shaja'a li nga xamné baat bi nga xamné minna cheikhul khalifa cheikh mohammed al mahidi ko ñaan yalna len yalla dolli fit lolou serigne mamoun daf ko daan samp ci nit def ci yow fit lolou yépp parce que xamné nit bu mané ta amul fit du dem lolou ci ligéyam la bok deug deug man buma sañon sax duma wax ndax tay dama ñëwon pour déglu xamna lu bari ci serigne mamoun luma bëgga wax waye buguma wax ba tour waye ku xamna ne ku ñi jangé ci mom ku bëgg baay la ku bëgg ndaw yi la ku bëgg xam xam la ku jambar la ku tabé la ku yaatu la ku am tawadu la ku yaatal jëfëm la ku bëgg turi hadra bi rafet ag fu nek lolu lañuy wax ci mom ñi ngi ñaan yalla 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 yok leeram yalla dessal barkem ci njabot gi ak ci top gi yépp ci barke Mawlana Cheikh Ibrahim radhiyallahu anhu nga xamne mom la gëmon di ko liggéeyal politique dañ ko ko doon mengalé waye mom ci bopam bes sax ma ma sa wax ne ñaanal mom buma yalla génné ci natou bi mak yow dañuy and Dakar rek di liggéeyal bay té lool yépp ci jambar la ak jambar lo nit ndax ya ngi gëmal nit ki ne man na liggéeyal bay té liggéeyal bay ñepp aguñ ci yalla ñu ci yalla agalé ñi ngi gëreum kon jëf ji di ñaanal njabotam Cheikh Ibrahim dafa faddu ci nek ci tukki yalla delosi ko ci jamm waye ay rakam yi fi nek yeb muy sayyid hamada sayyid ali cheikh tijani gor ñi ak jigen ñi ñom ñep ñing leen di ñaanal barke bi nga xamne mom lay serigne mamoun doon liggeel yalla wacce ko ci ñom ñi gi gëreem wax yi ñu fi deg yeb cheikh bashir cheikh mohammed al bukar dama am rek ben ta'liq bo xamne dana ko yokku ci ta'liq bayti baye bi nga xamne cheikh bashir wax na dafa am ku ko o diko ko laaj ne baye dafa wax ne wama azintu lin nisaa'i fil khalwa sa'ata zawrihinna waqt al jalwa digaluma nit ñi ñi jigen ñi ñi wet manam mayul len ñi ñew ci negam sax di wet ak ziyare waxtu bu ñi ziyare rek ño mbolo mi ño fay nek lolu ngir xir ngir gim xir ci samu dine mom yalla wattunako ndax wasana ilahi nafsi ad-dahra la ura aminu ila ma laysa fi shar'i jaiza yalla mo wattu suma bakan bi ba duma jeng jëm ci lo xamne daganu ci shari'a bi kon shari'a bobu mom yalla wattunako ba du dem ci liko daganu
waye ñi nga xamne ñoko wër ak ñi wara jangal ñi jël ci mom yépp li nga xamne moy jangati yonentou bi sallallahu alayhi wa sallam mom la leen jangal waye lam wax ne wa ba'du man rada fi ba'd fi waqti sighar ka ba'd man rada fi waqti kibar mazhab aisha ta umul mu'minin la ci ñëk tek doora wax wu mazhabi bil izni khassan bil amin te mazhab bobu sayyidatuna aisha moko i'timad waye duhun ne ci mom la juggé ndax bo démé ci sahih muslim dang fa fek babu rada'at al kabir nampal mak lolou yonentou bi sallallahu alayhi wa sallam mo waxone abu huzaifata ne ko mu wax jabaram mu nampal salum bi nga xamne ni mawlaham la hon te fek mag la pour mu man di dugg ci mom koku la yonentou bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko ah salum mag la di yonentou bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko xamna lolou ci lolou le sayyidatuna aisha gis ne ku mag sax bu nampé man na haramal digënté salum di mëna dugg ci neeg jabari abi huzaifata ta fekk dur armantem ngir namp gog nga xamne namp nako ta fekk magla lolou baye daf ko jëfé ndax waxon na badjan fat ibrahim moko netali mu dem ci bir kërëm gannaaw bo xamé né don nako sante muy ligéy ci bir neegam di sédila ay ñam ci bir neegam mu dem ci bir kërëm ñi tollon ci nampal yépp ñi ratt seen wën jox ko ko mu naan ko pour bu mëna dugg neeg baye difa génn lool nak bayina mom amna ci ndigal ci yunus sallallahu alayhi wasallam amna ci ndigal am bi nga xamne ni mu ci sahih muslim bab rada'at al kabir ba nak borom xam xam yi nak ute ci mazahib al arba'a ni wax ne rada'a ci majaa rek la mana nek ku xif la nampal bobu di jeriñ motax baye bagn ko lajate gannaaw gi mu ne majaa fi rihlati laysa fatwa ni ko cheikh ahmed bukar waxe mahdu tahaddusin wa khaytum balwa li ñew ci rihla bi ne nampal mag dout fatwa bu ma don wax pour yeen ñepp ngeen jëfé ko waye dama don waxtane xewul yalla bu nga xamne mom la ma yalla may moy mazhab bobu nga xamne sayyidatuna aisha i'timad nako mom rek moko i'timad ci soxna yonnati bi sallallahu alayhi wa sallam ndax daf daan wax sen mbokam yi jigen ñi ñi digël ñiñ bëgg ñuy dugg ci sen nek te duñ sen armanté pour ñi namp lool la ci bëggona sof ñi ngi ñaan yalla yalla nangul ñu ñi ngi tambali ñaan gi bismillahir rahmanir rahim sadaqallahu alazim balagha rasul mustafa sadiq al amin wa asdaq al qailin al musaddiqin wa la hawla wa la quwwata illa billah al azim wa radiyallahu an sadatina abi bakr wa umar wa usman wa ali wa talhah wa zubair wa sa'd wa sa'id wa bi abidah ibn jarrah wa hamzah wa abbas wa ja'far wa aqil wa hasan wa husain wa fatimah az-zahra wa khadijah wa aisha wa sa'ir ummat al mu'minin wa radiyallahu an ashab rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ajma'in wa an tabi'in wa tabi'i tabi'in lahum bi ihsan ila yawm al-din allahumma ij'alna ya mawlana min al-muhibbin at-tabi'in lahum bi ihsan ila yawm al-din allahumma ij'alna ya mawlana min al-muhibbin at-tabi'in lahum bi ihsan ila yawm al-din allahumma ij'al al-qur'ana 'azima rabbi'a qulubina wa nur bi qulubina wa quburana wa shrah bi sudurana wa yassir bi umurana wa fiqna ma fi ridakana allahumma ij'al al-qur'ana 'azima amamana wa qa'idana ila al-janna wa la tajal khalfana sa'iqana ila an-nar allahumma ij'al al-qur'ana 'azima shafi'an mushaffa'an fina wa la tajal mahilan musaddiqan fina allahumma ij'al lana wa la tajal 'alaina wa zidna tilawata wa حلاوته انا لي النار ابتغاء مرضاتك اللهم قضيت بي علينا من قضايا فاجعل عاقبه رشدا ربنا اتنا من لدنك رحمه وهي لنا من امرنا رشدا ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار ربنا لا تؤاخذنا ان نسينا او اخطانا ربنا ولا تحمل علينا اصرا كما حملت على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقه لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا انت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربك فآمنا ربنا اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكون من الخاسرين ربنا اغفر لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا لمن ربنا إنك رؤوف رحيم يا ربنا يا خالق العوالم بيننا وبين كل ظالم يا ربنا انت ترى ما قد جرى فاقسم بقارم علينا جسرا يا ربنا اعجل لنا بالفرج ونجنا من ضياعته وحرج امد علينا بحماك الامناء سراتك من حل بيمناي اللهم احرسنا بعينك التي لا تنام واكنفنا بكنفك الهدى ولا يضام اللهم انا نضرب بك في نحور الاعداء ونعوذ بك من شرورهم اللهم اكفنا مما شئت اللهم اكفنا مما شئت اللهم اكفنا مما شئت اللهم انك اعلم باعدائنا وكفى بك وليا وكفى بك نصيرا اللهم اغفر لحينا وميتنا وكبيرنا وصغيرنا وذكرنا وانسانا وحرنا وابنا وطائنا وعاصينا امين اللهم اغفر لنا اجمعين وتوفنا مسلمين احشرنا في زمره النبيين والصديقين والشهداء والصالحين واكفنا ما همنا وما لا يهمنا من امور الدنيا والدين وكف عنا
anna aydina watidina wala tiyarna filatil qawmi zalimin birahmatika ya arhamar rahimin ya rabbal alamin allahumma salli ala sayyidina muhammadin fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasir al haq bil haq salatan turina biha al ijaba ta'ina al hina fi anfusina fi ahlina wa zuriyatina wa ashabina wa khuddamina wa ahbabina wa ansarina man hadara min al jami' ghaba wa zidna wa atina wa rafa'na wa dafa'na wa ahfazna wa sadid umurana wa rahbdana wa qulubana wa jal khayra ayyamina yawm liqa'ika wa sunna bi sitika al jameel wa amina bi lutika al jazeel al fadika al jameel wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam tasliman سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. لا إله إلا الله يس. أنا يا لي جه نبت سني تكوتين سيرك جدار. يا لا يا يس. مدينة باي يس. مدينة باي.